diaspora bi salam alaykum gaay nga xamanteni ñoy civre roubé sama gaay ma ngi gis commentaire yi content na waye tay nak dama ñew ak anecdote bu soxor bay boy je reviens sur terre tay dama bëgg ñu delu suñu bop il faut revenir boy mais bay nokonté bu metti bi ci ay matériel social pour lan la yaay dit jigen bay jigen moy suñu yaay waye jigen ni dañu wara ñu bon ñi la wax amna ñu bax ñi bon ñi dañu wara bax ndax dañuy yak deru ñep xam nga jigen moy ben soble bu yak ci bir saaku soble yep la yakale nan bay yoyu jigen day def lu bax ci kaw suuf gis nga boy bu nu deme bay joxe jigen bu deme bay joxe bopam ndax ay appareil nok ki iPhone li nu nok la ci pour la keur auto te du iPhone rek de xolal legui waxuma la ñandam rek ñandam boko jëndere fam da nan la fu may lan sama seul nokonté bi melni tok ci bën table marché bu waccé nan ko ndax fo jot wër la lo yo nok lolu du deru nit ku bax ñun ay julit lañu mané bu ngeen tiaga ba dem ba xamni tiaga ngeen bëgg nokonté dé len nokonté ku wor nga xamanteni bu nokonté gi na téléphone ya fay té gaay dañuy def ay cameraman cassé do ko gis appare cassé do ko gis dañu jël sen téléphone day ko ba paré cassé ko do ko gis ñu lay nok ngay siti lu ne nga tuddu ko ñu paré tégal lako mu nek vidéo exigibilité nga koy sétan en live say nok benen bi ci dess moy xalé bi goor yi nok jigéen ni di leen filmer c'est de l'implicité faut pas baiser les femmes et les dénoncer moy lan lool c'est du doomu xaram non deug neexul jigéen moy sunu yaay gaay yi nga xamanteni dañuy japp jigen ni di len teudde di dem di len wer nan ko bayyi bu len tolle fofu bu len ko def ndax nak kay ma wax la nak le kibel du top dom je beut ben erreur bi sen parents yi def jigen ni lay baxal moy yow da ngay dekk ci keur nga xamanteni mëno fay 30,000 sa dom yor iPhone te yow xam nga ni mëno ko jënd jigen ni nan bayyi tek beut ñi len ëpp xaaliss da ngay and ak sa xarit yaayam mëna jënd iPhone mëna jënd jet privé sa papa mënta jënd Toronto sa yaay bene lay jaay nga bëgg yor iPhone dañ lay nokk ba ngay bëgg dul dog la ko jox boy il faut moderniser votre sexualité dafa c'est très important pour jigen jigen amul lu dul jazara itam bo déwé ba diko joxe parce que ay ngandam ay ndambe ko ci andar réri dafa né ni war nga ko nokk tay nit mën na la peñi bi hein ko ci ngom ali bour sax da ngay nok legui lepp da ngay nok lol lan la han ñi teuddi xalé di len wër nan bayyi lol ku ko defone seeni mbokk du len neex jigen nu mu meunti mel amna ñu bax mais ñi bon ñu nu meunti mel nan len xol ndax ñun jigen nañu jur benen bi moy ñi jaay telephone yi nañ dawal sutura seen digeunte xol seen digeunte ak yalla parce que ñew di cede ay telephone tew ay duuli kasse la lolou tax yaakar xam nga lan la jigen yewu len dañ len teudde ba ngeen yakute dara la ban amatul ci lekk bi ndax appareil sociaux yi li day xewi te jigen du xew ci aduna mo ni melni ba kérok aduna du tukki xam nga lan la kuma gisseti nga yor iPhone ay toj yu gara la ñuy toj ndax jazaraay bi la toj yu gara nga gis ku mo xole mu naan sama sac du deg xam nga ni may wax c'est du jazaraay boy wa salaam doomu xaram